réew maa ngay toj waay bal yaa ngay tàkk 1 plus 1 égale 11 lépp yokk lii fan leen jëm ah. salaamaaleykum. aleykum salaam. yaa ngi ci jàmm. Samb dama koy sóobalee jotuma ko. waaw wol ma ko. mu ni nga ne Samb. olof laa la làkk. waaw dama koo sóoba tey jotuma ko yow laa ni pour nga woo Samb. ah Awa Ndiaye nag man nag xaw ma nag Awa Ndiaye nag tegoon naa nag jàng si booy waaye nag yow fi mu doo xam nga lii moo tax dëkk bi da ngay woo nit jotoo ko nga woo ko ci beneen numéro ngir mu jël la wala nga ñëw ci xaritam na ko woo ko loolu dafa rafetul mun na am sa numéro bu ko décroché ci biir nit ñi su gisee sama numéro mën na koo décroché parce que ña fa toog dina xam ne man xaritam la lu ñaaw loolu man du ma ko def kat nag yi fi caaxaaree man nekkuma ci. arrêté yow ku tax ma xam Samb. man. kan ma ko may. man woo ko. Awa Ndiaye mu ne wuy ma dama ne xoolal xam nga nu ñuy def léegi man bàyyil ma dem kër Samb xool Samb andi ko fii yow nga toog xaar ma déedéet da ngay dem sa kër toog xaar foofu Samb man ma jël Samb indi ko seen kër loole moom bu ma ko boobu bëggee mën naa ne lan mooy sa problème ak Samb. yow kon woote jotoo ko kay yow ko yab. ku ma yow soo ma xoolee nii sax yow xam ne naruma jàmm Samb dama koy jot te léegi lay doon te yow yaay woo Samb. waaye yéen Awa Ndiaye nag yéen lan la barki démb la fi bébé suu ñëw mais day daal sama ñetti bunt yi yóbbu ndax ay affaire carte d'identité yooyu noonu bëgg ne man daf may licencier. loo ko def ay yooyu ay lan nga ko def. ma sa xool sama nekk ci sa diggante bébé su fen nga ko fenee ko xoolal nga ko yéen a xam li ma la bëgg a xamal mooy nga wool ma Samb wala ma dem xam nga yoo xamuloo ma soo ma gisee ma jóge sama kër tànk ba fii xam nga naruma jàmm. xanaa kay da ngaa bëgg a changé waaye xam naa la. dégg ma man ba ma changé yàgg na dama laa bëgg a xamal ni la wool nga Samb woowuloo ko soo ma xamoon danga ma lekk Assou Ndiaye wala Afsa woowuloo ko kër Samb laa jëm. Awa Ndiaye xoolal Awa Ndiaye Awa Ndiaye xoolal yow xoolal man yow nag caaxaanoo nag man nag Awa Ndiaye bu ma jaaxal nag. dégg nga puusal Samb dafa am ngóone ca këram te ngóone jàpp fi mu ne nii xam nga ne moos jamono ji yëpp dañoo nekk ci guddi yu bët sa tëggul damaa bëgg nga dal ma dem ci Samb wax ak moom bu ma andim riite bu ma fontoo kër Samb mënoo faa dem kër Samb mënoo faa dem de. yow laay waxal puus na sama kanam. ma ne yow laay waxal Awa Ndiaye Awa Ndiaye Awa Ndiaye yow Awa. ça va na def. yow waxuma la woon bu ñëwati fii. lan moo tax ma lay woo si téléphone jëloo. waxoo ma ni nga may woo si sama téléphone. tontu woo ma de. sama téléphone nga ma woo. lan moo tax ma lay woo jëloo. maa moom sama téléphone maa la jëlul. lu tax. jëlatuma la awa li ma la wax dem plage bi ma waxoon. man dañ maa teel a géej. xam nga ko tere. jën ñi. jën. ñoom yeboo yeeg ñoom. rek dinañ ko nangu actuellement sol naa sama télé par yow lay xaar. xam nga ni lii nga sol di traversé mbedd mi nii ak nii nga toll nii lii jigéen ju toll ni yow sax waru koo def. xanaa tey. te fii sa morom yi jege fi ne. ne génn. awa maa la bëggoon bëggatuma. xam nga yow boobu ba léegi maa ngi lay neexal mais daa mel yow déggoo ma. bu ma neexal. danga may déglu fa laa jëm ak yow. waaye nobel kay man laa sant. waaye yow man déglu ma wax la. ma ni yow. maa noboon du ma góor jigéen boo xamante ni bii góor day dugg a pare génn dangaa dugg dangay resté te force lay doon. waaye am na yeneen i góor. yow yaa fi ne du ma góor. lan laa la waxoon sama kër da nga koo fàtte. nee naa leen téeméer si ci benn kaar kenn lay dawal te yaay dawal de te doo bàyyi. mënatuma dawal. force lay doon dañoo nangu sama permis. yow xanaa déggoo ma. dañoo nangu sama permis. ma ni nga jóg ñu dem. ah mais yow awa nag yow. da ngaa fàtte vidéo ya. vidéo yan. ah. ban vidéo. say vidéo da nga ko fàtte. yi nga yoroon sama téléphone. waaw génneel. yor naa sa lépp. yor naa say juutoog say wangeetu. yow de juutu woo. say xaprang. ba ma lay jur ko ngay juutu. waaw da ngaa fàtte boobu. ah yor naa say sa xotti waa tàddi. léegi comme da ngay génne ma yor naa say xotti na neex waaye naa la xamal ni la man Njaay laa sant Gaynde laa doo kuy dugg ci man di génn. génn naa. lii de mooy agression génn naa. génn naa ba set kii laa nëb. kii maa ngi xeeñ ci ma doon wax. yaa ko gën a xeeñ fop. xanaa tey. waaw. yow kay ma may la tuuti. yaa ko gën a xeeñ jëlal yow nee nga ma. sa jabar dafa xeeñ. yëg na ko. du sangu. yëg na ko. du sol insiline. yëg na ko xam nga yi lu ngeen xamante yaa ngi fa tàpp tin
man luy loolu string sax ma sàppi buum nga fa muy jaar xasaw ga mu xasawa ma sàppi waaw bu xasawee xanaa tey moom moo xasaw la waaw kay wul boobu man bu ma safatul wul foofu man solumay sirink looy sol meer nga moo tax sirink soluma ko yow nag ku manqué nga ay ku yow ñàkk fayda nga jam yow lay wut ci góor si sa surface la sàcc na nag baa ngi nii de yow nag yaay sàcc bu mag bi nag ñëw nangu jëkkëru jàmbur ñëw fekk ko ba jëkkëram naan ko acca ñëwal vraiment naan place naan place soo leen paree ngeen may man jëli tele ma foofu nijaay waaw may ma wax kii boppam moo gën de yow ku ñàkk fayda nga dalaa fekk valeur moom amoo ci yeeg pire nga yow koy dabu ci góor waaw jëkkëru jàmbur mun la maa bëggoon sama nopp maa bëggoon bëggatuma la wax dëgg yàlla bëggatuma la vraiment fa ma nekkoon maa nga fa demal nga toog bàyyi ma gérer ak sama jabar ji ma yàlla jox lii ci la nga yàlla sunna su ma xam ne nga ne ko du fi amee lii la de yow a kan da nga pare paree guma laa wax yow la kan waaw yow la kan xamal lan laa la yëgal li ngay def nii nag violation la baaxul de fekk nit ba ci biir këram di ko menacé da ngay génn ci biti aw ma lu ma lay may ngay toog maarloo di wax ak man lii tuutalu ma nijaay kii day génn kër ci biti dama nak rek bàyyi nii rek dama nak bàyyi non kii day génn bàyyi nii rek waaw wuy ma nu mu tudd da nga may déglu ma wax la waaw waxal ba nga ma gisee ma jóge sama kër waaw ñëw nga war a xam ne kii gaynde la Gaynde. ndax su ma nekkoon tàppet dama koy xaar fii yow gaynday lan xoolal xam nga lu ma la bëgg a xamal Moussa la man tane. jéeg laa comme yow yow doo ma dimbali am fit jéeg baa ngi nii toog yow dama nak rek jéeg baa ngi nii toog waaw mais wutul fàccu ma dami jiw ma ko yow moom gàcce gay pan man ñay baxawu la yow. cuubal def see xamante képp weer yow te yaa xam ne man ak manqué yow xale du bu ndaw jeex yow xale bu ndaw dama góor xale bu góor man lii saf ma yàgg naa ko dama dimbali ma koy sang sama amoon sama yow salte doo sangu doo buro daa bëggoon dara nga tilim sama amoon mi ngi ni sa fi la bëggoon waaye sa yëf yi la bëggoon moo taxoon mu wax la ma la wax bàyyi maa koy fanaanoo waa déglu ma maa koy fanaan boo wàccee xoolal yow dama dama mën a may yabal la jàll wuti jul jëkkër jamal man naa jël sama jëkkër ngi nii sama jëkkër ngi nii Awa Ndiaye Awa Ndiaye Faye même ni yow néewoon naa la bul nuyu ci kër gi waaw fii ngoone fi maa nobol nobatuma waaye yow bisimilah yaay kan yow mooy ki yow yaay kan yow da mel ko manque douce yow Awa Ndiaye bàyyi kii waaw bu leen ma rey Awa Ndiaye tegal solo ko sama tegal na génn kër dafa di dal ba kat xoonam ci li tabit li ngeen di ñàkk fayda jëju xase sacce ñàkk fayda yow boo fi taxaw ñu noq la ba nga réglé bu fi taxaw dañ ko ñuus dañuy yéene doomu laa bi mag yéene woo imbécile di doxaan ay jigéen di ñëw fekk fa naa day ak si ñii gis nga ko de doo sama tal ko may yàlla lak la leen te nga teel seen awla yi libéré naa yéen ñax yow lak la leen seen yi ngeen nekk xamoo la kala dama ko na fi taxaw libéré naa na fi taxaw day fa ñaan ko ma nga bàyyi ci mu noq la ah qu'est-ce que yow kii noq ma fekk mu noq ba nga day fa nga la ñànk ki faa dëkk ñànk ki dafa yebaate lépp nag du kenn ñii la déet te lu jég njaag nag kii ay njaag taxawal naa la de waaw taxaw naa fa ma war a taxaw de waa xaaral dañuy di ñaan na yow yaa njaag xam nga loo ñàkk a njaag ma njaage yow yaa war def ko seen moromu jigéen yow taaye ya nga kaa yéer dugg fii yow mbese mu ñun rek ñooy loot maa ko ma ñooy laxas ma doo taal cuulaay su nee nii ngay sos say yàgg yi ay bete ak ay dëlëm yaay kan salatu ko tey lépp bisul tey bi saxaw bisul tey bisul dund bu dund saxaw bisul dund la naka nit nga sëy sa sëy biir saa boo ko saa yaam daa tax soo ko téewu wala asim dayam doom doxi la bàyyi lekk lii mënoo xaar bàyyi boo xalaat waaye dëgg sa lamiñ nag waa yow tamit day jàpp waaye noppi waa yow tugu fi ay loo xam ci sama sëy sa papa la wax li mu la wax da ngay moo la ko wax kenn waxul la ko ah day def sa coalition waaw day def sa coalition waxu ci biir waxu la ko ñu su ci biir woo ko mu ñëw woo ko mu ñëw
que sa femme. yow dimbali ma laa yow lii lañ waxante woon maag yow. waaw yow mi seetaan yow yaa jël ko saada yow saada nga sa fee li nga xam ne yow sax gis naa gis sama lépp yaa mën a fen ko ko wax mu laam kii mi ngi gis sama lépp bàyyi li nga mi ngi may gis gisul yaa mën a yow yaa ko gisul kon waaw mi ngi gis sama lépp loqul fële yow gis da ko gis day fen yaa ngi may gis toxal ba mu yaa laal ngi may gis boo bëgg a dee imbécile léegi boo defee léegi ma woo Malick Coumba ñu mu ni ko fi ba nga tëdd yow tamit bul xamb doy na demal si kër ga demal kii dafa xamal maa ngi ñëw maa ngi ñëw waxul ak yow maa ngi ñëw yow de yow léegi ñu lay informé demal demal informé wu demal yow informé jaaxal demal yow Pataas demal rëccu la ci kër ma ñëw Pataas loolu xew rek ma ñëw demal nangoo na sëy ma ñëw demal sëyal ma ñëw xanaa tey nga ma demal sëy Pataas ma xasee ba pare ñuus déedéet ñaan bàyyi leen ñu dem na ñam ni yaay taxawal defal nii waaw man waxuma lool de waa nijaay ndaw si engagé na de nee sa bakkan lay laaj du fi jot waa kii loo ko ñamal moom ba mu ñëw am fitu audience ñëw ba sa biir kër dañ doon foo benn bis rek après loo ko def wax ma li nga ko def ba kii nee na du la bàyyi de waaw amuñu nag benn siddit lañ garaaw bàyyi yow ni nga garaawee waaye comme que bàyyi nga ko rek bàyyi naa ko baax na bàyyi naa ko bàyyi nga ko tout tranquille ba bàyyi naa ko waaw loolay am jàmm mën a am bàyyi naa ko comme que bàyyi nga ko rek baax na billaay li ma action bi ma yem tey neex na ma bàyyi na lu ma naqari woon rek neex na ma wuy ma dugal ci biir bàyyi ma toog da ngay xaar wala ñuy xeex nag bàyyi leen ñu xeex lu ñuy def ñoom am nañu doole am nañu kii man coow léegi wax ji dama cee mënatul dara kontaan naa nag dégg nga nii rek la dañuy dugg ci kër jàmbur yàq ko tas ko ba mu ne tasab te sëy ñu yaaca wuñu daane xaraam ñu doon billaahi mu paa bu ci bàyyiwul doxaan mag mu ci bàyyiwul doxaan ak njaaloo ko wër ak ñàkk fayda billaahi yu mel nii doo ci jóg wuyu aw njaay mi wuyu aw ñang yi xamante ni ci wér na ci am fit